asalaamaaleykum suñu bopp internet yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina Mawlana Muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi su suñu commentaire daa am ko doon laaj kii nee na dem ba nekk mag di sawlal maanaam di tuur ndox si bu tëddee. laata boobu nag ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj kii day laaj mag boo xam ne day tuur ndox loolu ci mën a baax. mag muy tuur ndox nag wala gone buy tuur ndox. ci lan muy sawlam ñoo xam bu ñu tuur ndox xamuñ ko sax. dégg nga loolee nag li koy def dafa bari te conséquences yi si njëkk na tey bu fekkee sax. tey jigéen ju ndaw mën nga comprendre waaye góor moom am na as yu mu toll rek yooyu waratu ko dal. parce que rabu jigéen moo ci dàq nag di ko def loo ka rabu góor. dégg nga kon loolee nit ñi bu nit ki amee jafe-jafe tuuti ba am yenn as rek. mën na ko indi yeneen problème ñu naan ko naq baa tuuti wala yooyu fekk rab la. bu fekkee nag côté boobu nag la ko yaakaar wala côté siti wala côté naq bu tuuti wala côté bi si bopp bi boobaa nañ ko utal suuru sunguf suuru. dégg nga waaw na ci ut lu tolloo ñaari kuddu yu mag wala diggu kaas ataay mu baxal ko ci 2 litres di ci naan bu ndékkee bu añee bu reeree di ci naan kaas bu mag wala ñetti kaas 8 bu ndékkee bu añee bu reeree loolee bu fekkee loolu kase la dana rey wala ñu utal ko seber bukki dégg nga mu wut ko garabu si ndox lay sax buñ ko wutee ñu wut ci ñetti takk ñu baxalal ko def ko si 1 litre mu ci naan bu ndékkee bu añee bu reeree bu ko naanee 4 fan arrêté wu leen na jug si wàllum rab ñaare moo ci gën a gaaw du liggéey du cat waaye rab la dégg nga kon na ci jug bu fekkee nag rab daf ko koy def loo na wut sungufu fënax muy xetu dëmm ak sungufu fuuf mu boolee ñaar yooyu balaa moo tëdd mu sangu ci incha allahu rabbi bu tëddee du sawlal moom bu fekkee rab la bu koy sawloo loolee bu koy jëfandikoo dana tëj bu fekkee rabu cosaan wala rabu maam boobaa fa mu ñëw ci daara bu defee yii ma wax dañu bu ñëwee kooku duñ ko jaarale yoon sachet bu 60 000 rab bi du ko ci weesu waaw xam nga kay ay 500 000 1 million am ñoo xam 250 000 ñi ci gën a yombale la ñuy fajee rab wala raaj lay bëy ak xaar man sachet bu 60 000 bi ngay jël weer amul demal ma ñëw te dootul topp sa njaboot man ñu koy faji duma ci jëlee benn conséquence loo man ak loo man dafa bokkul waaw kii làmbatu ak ki lëmbatu dañoo bokkul waaw man jinne moom duma mu génn rek dégg nga waaw même bu dee rabu cosaan sax la mu koy def loo ak gàkk-gàkk yi mu koy indi ak jafe-jafe wala mu tëj ay buntu wërsëgam wala mu yàq ay mbiram wala mu def ko nit ku doyadi dama koy dindi ba mu set wecc ba mu doonaan nit ka mu doonaan te duma ci jëlee conséquence sama njaboot du ci jëlee conséquence moom mi may faj du ci jëlee conséquence njabootam du ci jëlee conséquence noonu la ñuy fajee rab rab bu fekkoon fàdde rek kon man kenn waxatuma ndax man mës naa fajal kenn rab waaye jinne ju xamadi laa taje xam nga jinne ji lu may wax boo àggee fee ma xoolal dane ma mécanicien yee di defar moto boo fa àggee rek mu mbëkk oto bi ma poussé taxi bi fa ma toogoon demee ne oto bi mbëkk ko ba fi ma toogoon weñ bi moo génn weñu kii bi porte bi moo génn jëm fi ma toogoon ma demaat fii ci wetu Liberté 6 ma dem fa mu ne ma bu àggee puna bee ngay gis seen ma mbëkkaat oto bi ma pousse fa ma toogoon dem toogee nii oto bi ne léll benn oto bi ne ko léll mbëkk ma daal di toog ba coow li kii ba borom oto bi welantee kee coow man daal di koy jox 2 minutes jëlaat beneen oto dem jinne seen temps yooyu nag sonal nañ sax parce que dafa am ku ma doon faj koo xam ni du ma wax sax kii waaye dinaa wax conséquence moom du ma dégg dana xam fajam gi sonnoon naaj mu jaayoon xalam weexal ma ko dégg nga ma dawal ci yërmande bu baax di ko ci faj waaye moom waajuram am na 9 moom mooy 9e ngone bi judd waaw yu mu mës a jur jinne ji yóbbu na ko waaw séeréer la waaye ku seen maam amoon bagage te mbir yi dañ koo sonaloon moom sax bu la té boo amee rab bu la téewee mu nga wér moom ma doon faj boo amoon nit bu amee rab daanu ko fëtti boom bu ñëwee téye rek du ci jàng bay sori nee na ku si balaa ma àgg mu wér te moom mënul boppam rabu boppam dara te nee na ma sëriñ bu mës a dugg samay mbir daw na ma ne ko fii nag du ma daw
waaw ndax man xam naa sama bopp ndax xam naa jinne loo dëgër bopp loo ës boo ñëwee ci Aliou Niang fekk mu ës na ba noppi ndax moo la gën a dëgër bopp te xeexam du jeex bàkki Sëñ Tuubaa waaw du ma bàyyi de waaw ma bàyyi bu ma deewoon sax naa dekk di xeex ak yow bàkki Sëñ Tuubaa ku bëri moom si waat du gënte man waaw dégg nga ma nekkoon ci kooku laa mën a génn te li ma lay wax ni 2019 la waaw 2000 fekk man waxaguma sax damay faj ci rab waaye mu ne ma moom laa rab soxla ubbeeku soxla waaye rab a ko soxla ma nekkoon di ko faj moo ma woone ma bàyyi na fan yi rab bi bàyyee man lu nekk daj naa ci laa dajee ñaari yoon ci taxi yooyu waaw ak yeneen yoo xam ni mënuma la koo misaal waaw man nit daf maa mësa woon ne ma man de céeli moo daanu sama kaw naa ma ne ko man mii nekk naa di suul céeli daanu sama kaw ci taatu guy am yoo fa doon suul ger gu metti ci li nem ba tax da sama kaw daanu pour man nit a ma jalee ginnaaw dóor ma waaw ma tax góor ti gaaw tiit baaxul ci moom de ma daal di si gën ndànk xool gis céeli bi di fatax ma ne ko yow de sa bopp bi mooy sama trophée bàkki Sëñ Tuubaa ma jël jaasi ji ñëw ma ne ko taraas si bopp bi rek dagg bopp boobu ma yóbbu ko sama kër fanaanoo ko waaw kat boo gis rek day jëlu trophée waaw te xam naa ne ay pexe la woon ndax ka ma doon gerle xam naa ni du geerantu waaw du geerantu te ña ko songoon gisa am mbirum miraas sëriñ bu ciy dugg di xeexal tey boo amul gàllaaj yow yaa ci njëkk a des am na ci ñoo xam ne mbirum miraas xalwa la ñuy def xalwa la ñuy def waaye xalwa bi ku amul bopp doo génn ku amul bopp yow dañ la na waa ji deewee noonu ngay àndee ci ca dee kabaay alal ja am na alal yoo xam ni balaa ñu ko miraas njaboot gi danañ daj lu doy di tarafatal ay ni kon yaakaar sa alalu bàyyi yàlla nañ ci yàlla musal wala yaakaar sa alalu alalu maam wala alalu kii yàlla nañ ci yàlla musal nit da ngay fexe amal sa bopp te waajur yi dee leen yaree doomi noonu waaye doomi dee leen bañ seen waajur yor leen dëgg la nag seen alal la waaw seen alal la kenn bañalu leen mais sukkandiku gu ëpp déception rek waaw déception rek ndax alal jooju na ko borom amee daaw bi xat dëgg la nag kuy ut say doom a tax waaye yow doom fexeel ba raw baay waaw doon gi gën mooy raw doon ay yow ki nga xam ni sa baay dafa doon milliardaire yow dèjà am nga départ bu baax fexeel yow dèjà yow sa baay am nga référence ba pare waaye ay rabama sonal naa nga wa tax mun liggéey ma yooyu excuse la waaye jinni loo ragal mu man la bàkki Sëñ Tuubaa loo ragal mu man la koo gis am na raw waa ji di fay tam moo leen ëpp yi daf fo waaye jinni déggal rek mbaa mott man moom duma fanaan ak yow déggal mbaa mott waaw damay dóor di matt bàkki Sëñ Tuubaa waaw duma bàyyi dara ma mattee bu doggut duma baax bàkki Sëñ Tuubaa kon loolu na ci nit ñi di góor tey saggatu tey defar kon xale yi sawlal loolu man maa leen ko dénk te séddee leen ko kon dee leen ko jëfandikoo te bañ di culpabiliser am na yu gën a garaaw sawlal te nit ñaa ngi koy dëkkee waaw waaye da nga ciy gis koo xam ne day doyadal boppam ndax ma ngi def lee jàpp na ni moom dundam gi yàqu na wala mënatul la nekk ak nit ñi ndax guddi gi day kii surtout jigéen ñi ñoo ci gën a am complexe ma ne sama jëkkër nangam chaque jour damay xam ni kii daf maa mere du wax ak man ndax man damay sawlal nangam ajiwu ko waa ji xam na si yow loolu nga wax ko teewut mu yërëm la takk la kon góorgóorlu nga faju waaw góorgóorlu nga faju leneen li si des nag mooy culpabiliser yooyu amu ci benn njëriñ waaw ndax bu doon sa sago doo ko def jigéen mooy toppatoo ndéega kan mooy defar ba noppi di ko nangoo yàq kon bu la dalee jël culpabiliser am na ci nag ñu góor ñu do goree di waaw ñoo xam ni dafa mel ni duñu comprendre dañuy suur bu nekkoon sa rakk wala sama waaye ñaar ñett la dal sa soxna rek nga ne ko may naa la sa baat dangaa salte wala ñaar ñett rek nga commencé xulwa yow ku salte nga bu ma fi ayee rek balaa maa ñëw sama xel mi tey nangam ak nang déedéet comprendre dal xam ne mënu ci dara waaw mënu ci dara waaw mënu ci dara kon dee leen góor tey faju jërëjëf loolu lañ leen ci mayoon sa temps daa jeex di temps bi des na tuuti kon nañu waxtaan naa tuuti de mu gën a leer kon yooyu na ci nit ñi bàyyi xam nga waxoon naa ko fi bopp jinax ku ko dagg takk ko sa ndigg rappaay la amul bind amul maas amul loo cay yokk xam nga loolu dafa yomb te koo ko wax mu jàpp koy ree ndax dañaan ab jinax bopp bi Sénégalais ni xal fekk lu gis yàlla def na ca dara kenn du xeeb waaw léegi yow yoo ak ni mu tuutee moo lay màtt nga koy wokkot ak waxtu
ah jarul dara jarul xeeb yàlla lu mu ne def te mag ñee ko wax te xam-xam bu wér la waaw na ci yàlla def barke dégg nga deru gaynde ku koy def sa tagaru lal wala nga ëw ko takk ko sa tagaru lal wala boo ko ëwut sax nga teg ko ci kaw tagar bi lal du fanaan ak yow jinne du fanaan ak yow ci lal boobu 21 basma la ku mënul bàyyi saw bu koy jàng di ko raay si ndiggam balaa moo tëdd incha allah dina bàyyi saw lal dégg nga ñetti kursi nga jàng ko balaa ngaa tëdd tëfli ko sa ñegenaay tëfli incha allah rab du fanaan ak yow guddi googu loolu sax kuy am gént wala kuy am samay agité la ko tubaab wax bu ko koy am day bàyyi yàlla barkeel jërëjëf mu jàmm waaw kon bokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci wàllum sawlal loolu lañu sëriñ bi baaxee woon tey di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon